waaw xanaa di indi ay leeral rek ci benn vidéo boo xam ne dañ ko fay defoon mu xaw a indi ay coow tuuti par rapport ak lu ñu wax nii Serigne Touba junj na mbiru Ousmane Sonko am ay abyaat yu indi te am na ñoo xam ne yàlla suñu borom may na leen ñu am dégg ñoom dégg nañ fi ñuy waxee ñu leeral mbir mi ba mu leer nañu maanaam xam nga da ci am ñoo xam ne nag moom jaruñoo tontu ndax xam-xam ñoru leen ñoom ay tëb di dal di saaga moo leen gënal wax ci xam-xam dafa am jotaay boo xam ne boo ci duggee tab bi te amee woo niveau bi da ngay sonn moo tax ñenn ñi moom jaruñoo tontu kon dañuy kon ne ca lañ nekkoon ba tey rek beneen bi mooy Serigne Touba dafa wax ni képp ku sàkku lu yàlla amalul ku bëgg a am lu yàlla dogalul da ngay sonn ma ne bëri na lu ñu bëggal Ousmane Sonko suñu borom dogalu ko ci moom ba ci pexe yeeg lépp mais lii Serigne Touba ma ko wax Serigne Touba waxam day dund maanaam du lu ñuy tënk ci ay quelques nit wala fu ñu lu ñuy tënk ci ay barab déedéet kàddu gi dafa war a am darajaay alquran saa su ne muy méngoo ak jamono te loolu ñu wax dañ koy assumer ñun ñoo ko wax def leer lañ ko teg kon jàpp naa ni koo xam ne xam-xam ñor na la ndax man gis naa ay plusieurs ñoo xam ne ay murid lañ te dégg nañ fi ma waxee te comprendre nañ yoon wi nag ndeyu kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko yoon bi Serigne Touba moo ko fi teg képp ku bëgg a texe di ci tàbbi la cay sa njëriñ nga jël ko moo tax ñenn ñi duñ leen déglu dañ leen di bàyyi ñu wax seeni xalaat ku nekk am nga liberté wax sa xalaat waaye na nga fexe ba li ngay wax na dëppoo ak xam-xam dëppoo ak li nga xam ne noonu la ko sëñ bi gërëme moo tax ku ñu woo ci majaalu xam-xam dañ la ci tontu waaye ku ñu woo ci beneen majaal boo xam ne du xam-xam ay dàgg sante la ak ay werante kooku dañuy xam ne yow niveau boobu nga toll foofu nga toll ñun amuñu jot boobu noonu nga xam ne yow moom nga am kon bayit boobu ñu wax ni Serigne Touba daanaka lim ci wax junj na te leeral na mbir Ousmane Sonko loolu yaakaar naa keneen ku dul Ousmane Sonko sax buñ lay tuumaal lu mel ni bayit bi day ñëw taxaw défendre la kon ñun loolu rek lañ ci jubloo na leeral moo tax ñi nga xam ne suñu borom dogal nañu dégg ñu yàlla na suñu borom may leen lu faw ko seen njort ci wax ci defal leen ak dund ñi nga xam ne suñu borom dogal na dégguñu ñu yàlla na suñu borom ubbi seeni dënn ubbi seeni xel ba ñu mën a comprendre bu baax fi nga xam ne foofu lañ waxee loolu benn leeral la woon rek xam naa ñu ñëw tey ci beneen bayit di ci leeral mbiri ki nga xam ne Ousmane Sonko ak pexe yi wasalaamaaleykum